xol bu laab si bàkkaar. Yàlla nee na bis la boo xam ne
لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاء خريط أنف كل يتن ولا كل يرم أنف سلود لغل يال موتخ يوم القيام بس لبتين تسي آدو نغكا يواجه غير منفع أمتخ ويالا دي وخ يوم يفر المرء من أخي وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه نينا بس لبوخم نده يدو موكا يدو يايا di daw baye di daw jabara di daw sax doona ndax ku nek sa problème doyna mbokki yawmal qiyam bes la bu tim bes la bu jafé ay mbir bes la bo xam fo nat metti waye wessu nak bu sunu borom subhanahu wa ta'ala di wax ya ayyuhan nas yen ittaqu rabbakum ragal len sen borom inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim woon na naka yëngatu yawmal qiyam mbir mu mag la bu suuf génnee lépp lu nekkoon si biiram képp kuy neew dekk jug taxaw doomu aadama taxaw naam lu xew yàlla nee na yawma tarawnaha tazhalu kullu muddi'atin amma arda'at wa tadau kullu zaati hamlin hamlaha wa tara an-naasa sukaara wa ma hum bisukaara walakinna azaaba allahi shadid bu keroge yàlla mun bis la boo xam képp ku doon nàmpal dootoo tal ka ngay nàmpal nee na nit ki su amboon te waxtu wasinam jotul dana wasin la mu am ngir méttiwaayu bis nee na keroog doomu aadama day mel ni ku mànd fekk mànduwul mbugalu yàlla rek moo tar mbokki iqtaraba linnaas xisaabuhum wa hum fi xaflatin moridun jegene bis bi leen di regle waaye ba tey am nañu sàggam si jaamu yàlla mbokki lépp luñ leen wax si yawmal qiyam li ñu bàyyi moo ëpp ay mettitam amul fu muy yem tàngooru safara day yoot te du am fu muy yem te day gën a tàng keroog ñu weddi woon yàlla bu leen wanee seen jëf danuy wax yàlla itanuy punt turaaba aka neexoon ma neex suuf ba yàlla du ma regle yàlla nañu yàlla may taxe keroog yawmal qiyam may ka mbooleem jullit اللهم اجعلنا في حياتنا من المطمئنين وفي قبورنا من الثابتين وعند البعث من الآمنين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنب فسواها صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جلاب علم دنيزيو شبيد شيخ رمضان المبارك ديروس البرو سبحانه وتعالى وارتي القرآن الكريم ويتي لبوها
di rafetlu jotaay bi nga xamni jotaay l'islam la jotaay la bo xamni yalla bëgg nako te bok na ci jotaay yi nga xamni dañ ci yol jami rawatina chahr ramadan bi ñu xam bi nga xamni mom lañ nek te nek ci fan yu mujj yi nga xamni yalla daf lay gorel ci safara tabarakallah ahsanul qaliqin e kep ko xamni tewna fi tatan ci yiw mo la fi indi e yalla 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 def yiw bobu nga xalat ba yaakar ko ba ñew ci barab bi ah yalla defal lako ba defal raw sa njott li nga xamni nak mo na fi dajale muy xew xew bi nga xamni dara haji mustafa job di fondation el haji abdullah sow xamni moko sos e di dara jo xamni ñong ko sos ci manam ñong ko inaugurer le 19 août 1995 tabarakallah ay kelife yu mag yo xamni ñu ñoko inaugurer ñofa tew procéder à son inauguration e tabarakallah bobu ak legi ñu ngi def ay djégo yo xamni djégo yu mata nawla ndax yalla defna sutura ñi nga xamni ño encadrer dara ji tabarakallah mustafa job mi nga xamni moy
set la ci goor gi nga xamni mo inauguré won daara ji di Haji Mamoun Ndiaye and ak nijaayam Babacar Ndiaye depuis bobu ba legui ma sha Allah daara ji noppul di enregistrer ay kawtef ak ay progrès yo xamni ci njangum xalé yi ak njangum daara ci daara niñ ko xamé ci ciossane waaw waxuma la daara tableau xeyna amna tableau waye daara ji dañuy jangale comme ni mag mam yi daan jangale di yar lolou baretul sax legui ndax daara yi legui xeyna elew wi dañ leen di epp solo epp leen dole ba dootu ñu leen mën yar waye balen ñu ngeen may ñu balen ñu may suñu wayjur mu agal rek fi daara ji ma sha Allah bokku na ci daara reference yi nga xamni mo nek ci dekk bi nek ci rew mi e yalla defal nañu sutura nak bobu ak legui njangale mi ngi dox ni mu waré parents d'élèves yi japp ci jappuñ bo xamni japp bu yéme la manam dal daara ji dal ñun samp rek lañ ci am Mustafa jang rek la ci am waye teyé bi deug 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 wa quartier bi la wa quartier bi ñoo takku boole sen bop boole sen xalaat jappalé Mustafa ci njangalé mi jappalé ko ci itam ci gestion wu xalé yi ndax ku amé ñaari xalaal sa kër sax mu bëgg la ëpp waxatuma la fa tabarakallah légui daara ji amna lu mat ay mat juroom ñaari téméré xalaal ma sha Allah ma sha Allah yanna yalla doli xewal te itam ñu ngi yëgal population bi di yeugal wa ndar bar na ñoo xamni xeyna xamuñu daara ji waye daara ji bokk na ci malgré li muy nek daara ju bes daara ju ndaw par rapport ak yenen daara yi nga xamni ñoko fi jitu nek ay daara ciosan waye mu sokki ko ci daara ciosan yoyu e ñu ngi leen di xamal ni leen bok bar na ci ay concours nationaux ak internationaux yo xamni yalla defna suñu ndong yi participer won nañ ci te am nañ ci ndam malgré que 17 ans rek la am te itam xana dom di juddu ba manam ñu sololon ko mbubu mu am juromi at yalla def muy mag di mag di mag di mag ba am 17 ans way legui warna changer mbubu damay bëgg wax fofu ni daara ji barana ay ño xamni ay jullit lañu ñu nekk ci dëkk bi wala ñu nekk ci réew mi te seen loxo jot seen gannaaw mën nañu taxaw daara ji ba wodd ko koday go xamni koday gu bes lay doon gu mengo ak haqam ndax fa tabarakallah daara ji mi ngi def ay résultat daara ji mi ngi tagat doomu adama yi ñu ngi joggé fu sore di ñew di jang ci ci pikine tabarakallah pikine bi yalla def na fi xewal def na fi jamm ndax amna ay mam yu bax yo xamni ñono fi jittoon barkelal mu soufsi ba taxna lepp lu fi way samp insha Allah taala dana am barke rawatina sunu mam yi ndan wax al hajj rawhan ngom ku ne xamna ni fi la ay tolam nekkon e tabarakallah daara ji nek na ci digg suufu gor gogou lim bayyi may ñaax mbokk julli yi nga xamni ñoy degg sama message à travers la télévision bi nga xamni moy enregistrer manam reportage bi ñu def sen loxo ci daara ji mi nek ci pikine face ngom tabarakallah ñukoy wax 700 e ñu yaakar ni julli gi da ñew taxawuñu ku gis daara ji war xamni amna lu mu aajo parce que xalé yi xajatuñ ci bir daara ji ma sha Allah loolu lañ doon ñaan ñu bëgg nak ñu défaral lu ko défar bi nga xamni mo yeyo ak daara ji yeyo ak barke alquran yeyo ak hadara bi e ñu ngi ñaan yalla li nga xamni mo na fi dajale le ren dan na fi dajale ay at yi ci kanam yan na fi yagal yag dajé té yalla defal ñu ci tawfiq musal ñu ci ndok
musal ñu ci shayatin ñu ci wal jinn te defal ñu tawfiq wa ma ala allah bi aziz wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.